acca mbokku téléspectateurs yi mbokku auditeurs yi mbokku amateurs yi nga xamante ne yéen a ñuy topp saa su ne rek ñu leen di toppal li nga xamante ne mooy làmb mais làmb ji nag dafa xaw a taga témbe ndax boo xool ñetti semaine rek a ci des pour làmb ji tëj mais ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Ngor Wakaam Yoff jàpp Almadi ñëw nag fas yéene fee fekk benn champion ba nga xamante ne bu feccee mu neex bu bàkkoo mu neex bu bëree mu neex bu làmb ji jeexee dafa am neneen nu mu mel ab lébu la ci biir laay dugg du ma leen wax tur bi nag mais day jaay sox soxoor day jaay jën day jaay crevette lépp lay jaay ci biir la ñuy dugg fekk ko ci biir waxtaan ak moom ci làmb waxtaan ak moom lu tax jëlagul avance ba léegi su ma la nee lan mu ne lan ku jaan maat sam xel dem ci dee suñuy dund ak suñuy dee yëpp sam xel dem ci dee saamaan ci biir lañ koy fekk. acca ba léegi ñu ngi fi nekk fi nga xamante ne mooy géeju Ngor ñu koy wër ba léegi mënaguñu ko gis mbër bu mag bi fëgala bu Ngor lay wuyoo sànq waxoon naa leen ko du ma leen ko wax mais ba léegi ñu ngi koy wër fan lay jaayee gisaguñu ko nag mais bégaay nañ ko topp rek yàgg dinañ ko gis. woon rek ñuy topp làmb saa su ne ndax làmb ak li mu làmboo saa su ne mu won ñu boppam ki waraloon coow li nag daa mel ni moo ngi nii gis ngeen ko sànq mu ngi jaay ay crevette affaire yooyu noonu parce que yëfam la deretu lébu gi mooy dox ci moom su ma la nee ku jaan mat sam xel dem ci dee suñuy dund ak suñuy dee yëpp sam xel dem ci dee saamaan sa xel du dem ci kenn ku dul fëgala bu Ngor yaayu baayu fara yu laa bu ndaw bi moo ngi nii ñu jàkkaarloog moom gaynde bu mag bi fëgala bu Ngor lay wuyoo ba mu bëree ba léegi mook jeex jàmm le 9 code la woon mais ba léegi décodé gu ko woon ñu jàll ci ba léegi fëgala bu Ngor kenn déggul avance am kenn déggul mook diw te buy ñëw day mobiliser loolu ñëpp mën nañ ko seedeel suy ñëw day indi làmb indi cosaan indi culture indi lépp mais fëgala bu Ngor ñun dañuy gis ni ay combat am day yàgg su bëreewee balaa moo bërewaat yàllaa xam te loolu ak lu làmb yéen laay waxal alburaax tàmbalee ci yéen Makan Fallou Ndiaye Bawol production yéen ñëpp may wax ak yéen xale bi daa war di bëre saa su ne su mënta bëre ñaari weer bu nekk mën na bëre 3 mois yu nekk xale la ci yoon la nekk dama koy nuyu ñu séq waxtaanee ko Ngor laa ko fekk jaakadu crevette la jaakadu sox sa xóor la fëgg aja maa lay siyaar gaynde gi di wax ne onze billah bismillah ne la jërëjëfe borom Touba jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp waa di siyaar ñëpp waa di siyaaraat ñëpp di ñaanal sunu maam Ibrahima Mengu Ngor yàlla tas ñu si barkeem waa di wax ne jàngay neex na lool yi passé jàng maam Ibrahima yi déwén nañ ko gën a waaj gën ko jekku ndax amuñu lu dul sunu maam jooju noonu waa di sant sama yaay rek di ko gërëm bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi ak sama waajur bu góor di ko ñaanal kullu waajur di maasaw waa Ngor di jaare waa Wadeen ñëpp di leen jaalu Fallou Sané waaw moom mi amoon ndox si combat xeeru Ngor 2 bi bu sunu borom jël bakkanam muy jàmbaar dëgg ñu koy ñaanal sunu borom faye ko àjjanay firdawsi waaw di maasaw waa këram nag bu baax a baax waaw di leen di wax ne ñu leen di koy jaale bu baax waaw di wax ne làmb nag nañ jëlaat ay disposition bu baax a baax ndax làmb du biir stade rek wala bu jeexee wala kii bi rek entourage bi si la bokk ndax am na xale yoo xam ne dañuy ñëw làmb te duñ dugg si biir maanaam amuñu paas pour dugg si biir gars yi di leen saytuwaat di leen bàyyi xel ndax ay xale yu ndaw ñoo fay ne waaw ku si mel ni promoteur yi laa koy jiite ñuy bàyyi xel loolu noonu waaw ndax ñoom ñooy wax sécurité bi ordre sécurité bi fu ñuy taxawee ak ni ñu ko bëggee ñoom donc nañ bàyyi xel ñi ne si biti
waaw di la fay di la siyaar yow di la bëggee bu baax a baax barki maam Cheikh Fall. ñu lay siyaar sa yoon dafa nekk làmb après làmb soo amul combat ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne mooy mbër nga gérer lébu gi la. waaw ñun moom waaw daanaka toog waruñu parce que li tax toog waruñu mooy que ne dañ di ay doomi gor xam nga tàllal ñaan waruñu moo waral saa su ne dañu war a yëngu si benn activité waaw ñun bu dul làmb ñu ngi si leneen ak leneen ak leneen waaw li nga ñu fekk ñuy def ni muy di jaay ay fruits de mer moo si gën a ndaw mais ñu ngi yëngu si yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii macha allah waaw parce que góor noonu la war a dundee góor warul toog di taxaw di ñaan wala di tayal di dem joobi wala yooyu noonu non non aussi tamit mbër li gars yi di wax rek waaw mbër da nga war a am loo xam ne tey jii maanaam yaa ngi si yëngu ndax bu dara dul dara boo soxlee nga fajal sa bopp dafa neex lool ndax sa maam Seera Fall doon na wax naan doom bul ñaan bul mere ki nga ñaan mu bañ mereel sa bopp yow mi waaw yow miy ñaan da ngay mere sa bopp daal ndax boo xëyoon ba dem jëfi ji amaana doo tala ñaan kenn waaw di wax na nag si làmb lañ ne mais aussi tamit xam nga gars yi nañ bàyyi xel na bu dul làmb dañu war a yëngu muy man muy keneen ak keneen waaw ndax yëngu-yëngu yi si la bokk daal. Bamba Thiam yaa ko dégg ak lu làmb yéen laa waxal képp ku ci nekk war nga am benn fan benn bés nga wàcc ci fii ndugg fi lu bari jënd fi lu cher a cher yóbbul kër ga mbaa nga indi njaboot ji fii ñu dóor Feugeula bu Ngor lay wuyoo ba léegi dañuy continuer Feugeula bu Ngor bu bëree askanu Sénégal ñëpp rawatina ki nga xamante ne mooy ma faaliku mën daa tëx ba barki Demba Njaay bi nga bëree daane xale bi warta toog lu yàgg tudd bëri la moo waral loolu. Baye Balla dafa doon koo xam ne moom ndeysaan moom Baye Fall la Baye Balla du jay doomu aadama daal ndax jamono yooyu yàggul déggante nañ téléphone soññ na ma ay soññ yu am solo ay kàddu yu am solo waaw ma koy siyaar nag di ko wax ne loolu ma defal noonu bir na sëñ Cheikh Fall borom digal dinaa ko fay ndax damaa tudd fu tudd waree daf maa tudd boo xam ne maanaam amaan àdduna ñëpp may woo na maan kii wax lii waaw mérité na ko mérité naa ko waaw di ko siyaar bu baax di ko ndokkeel gëj a bëre bi nag du dara lu dul xama rek adversaire yi yaa ma gën a xam waaw adversaire yi naka la nekkee ci adversaire yi ci yow la ci promoteur yi la mais adversaire yi kese mënu nekk adversaire yi non parce que yow boo xoolee sa génération yéen da ngeen a bari car macha allah mais pour ngeen bëre problème la mais ka wax Feugeula xam naa ne Feugeula dal dóoraatee man dama dóore de maanaam gars yi dañu ragal dóor voilà man may dóor la ñoo daw quoi man dama dóore dama juree lépp la maa def yoruma làmba joo xam ne làmba juy metti la làmba juy kii la luy sedd man sama làmb yëpp boo staanee samay làmb samay sorti yi mujj yëpp man bagaar laay def bëre bagaar bëre arbitre àtte bagaar bëre ñu dem ardo ñëwaat bagaar bëre noonu rek waaw ba kala meilleur gañ mais am na ñoo xam ne bu ma naroon bëre ñoom bàyyi làmb moo ma ko gënal dafa am ñu lay proposé ña nga xamante ne yaa leen raw ci làmb non du ma ne maa leen raw sax mais bëre ñoom ça veut dire yóbbu la fenn yokku la wàññiw la kenn du la dégg ku si mel ni am na benn booy bu dëkk jàmm gën Mengo Mboro lay wuyoo xaw ma waaw keroog maa ngi ñëw kookoy mbëru tuur mi mu ngi tëkku affaire yooyu noonu xam nga mais Mengo Mboro bu soxlee bëri na ñëw bëri Lirou Diane Mengo Mboro man xaw ma ko sax bu soxlee bëri na ñëw jël Lirou Diane bëri soq bu jaxaay la mujjee bëreel daan ko jël bu rëy kuy soq bu jaxaay ndaanaan la ci làmb ji ndaanaan la Mengo Mboro kan moo ko daan Mengo Mboro ñi ko daan bari nañ Albarka Kayre da kaa daan Albarka Kayre Aliou Fatfat moo ko Aliou Fatfat da kaa daan Aliou Fatfat jee jaam moo ko daan ah booyee du ma ñoom barki maam Seera Fall booyee du ma ñoom booyee xale lañ nañ liggéey ba si kanam te sama bëreet antanuñu ko wóor na Serigne Cheikh Roxaya Fall sama bëreet antanuñu ko sa bëreet Mengo Mboro antanu ko man kooku du ma wax ay waxam na dem jëli ji Lirou Diane bu mënul jël Lirou Diane Ibou Diop numéro 2 muy fii mu jël ñaari booyee bëree mais du ma wax moom booyee di fay ko ay 200000 300000 dinaa sëgg di bëre ñoom ban njariñ la maama 200000 300000 booy boo xam ne yow sa palmarès normalul bëre yow na liggéey ba si kanam na liggéey ba si say bët jéggi na Mengo Mboro non jéggi na ku weesu Mengo Mboro coow li da doon am fenn fi ñu naan Bib Diop ñenn ñi naan Prince ba ñëw ñëpp am nañ combat léegi say adversaire gën a néew suñ ma waxoon Prince sax proposé ma Prince sax ma jël Prince bëreex moom moo ma gënal ma jël Bib Diop xaw ma booy yëmbal boobu di bëreex moom parce que ñàkk a fayda weesuwul ñàkk a fayda weesuwul booy nañ ma déglu ba baaxaan nañ bàyyi di jël ay pas du ma ne sax ay pas quoi mais ku su mal ni kalaasu naaru gi kalaasu zos gi nañ bàyyi yooyu tey bëreex seeni morom li laay war a suli
mais bëggalu yomba weesuwul nga jël ku si mel ni Naaru Sokaas yow ba Naaru sax war laa daan yow nga ne par décision arbitre nga ko daan après nga bëgg say morom jël la bëre yow booy amuñu niveau nañ dem uti ji niveau amuñu niveau bëree Bib Diop xaw ma 94 xaw ma 96 utile niveau de lutte boo demee bay jël décision arbitre si Naaru demal nga uti ji niveau xoolal Siteu bu Ngor Naaru Sokaas adduna ñëpp dañ naan xamoon nañ ko mais Bib Diop bi mu ñëwee ak cim lañ ko wax ba pare dañuy topp réseaux sociaux yor seenu làmmañ law wax rek làmb dooy wax booy dem leen ngeen liggéey uti ji niveau loolu moo ëpp solo voilà c'est ça tout court. mais jaar bi parfois day am solo maa daan diw wala maa bëreeg diw daan ko ñoom parfois foofu lañ koy wékkal. maa daan diw wala maa bëreeg diw daan ko man tey jii bu ma neexee ma dem jëli ji ay xale yu ndaw du ma si fere 5 francs damay dem daan leen à ma manière à ma façon mais amul sens. lu ñëpp xam ne fii la jëm amul sens gaynde dëgg da ngay dem jëli ji risque jël say morom sa morom entraîné liggéey ba dee nga entraîné liggéey ba dee def si ay millions moom mu def si ay millions ngeen ñëw samp jaaga maye ko man de barki Serigne Cheikh Roxee Fall borom ndigal rus naa di bëre grand yooyu di leen dóor du ma ko def. boo leen dóorul ñu nax la. billaahi wallaahi wa taalaahi rus naa di bëre grand yooyu di leen dóor barki alxuraani karim du ma ko def. non boo doon bëree boo demoon bañ bëree la yàgg benn grand nan ngay def ak moom da ngay ñëw jàpp ko. mais damay ñëw naxanteex moom kon ni muy naxanteex man ñu jàppante bëre expérience la may jaay. waa non du ma ko jaay doole sax parce que doole fajul dara. expérience la may jaay ma koy wan ne li nga may jaay am na ñu ma bàyyi si écurie ba def nañ ko si man mais lenn maa la ko ëppale muy kàttan mais bëre ay mag di daan nga yaakaar ne yaa si ne dal na booy mbër yu bëri am na booy yu bëri yoo xam ne bi ñu demee ba war a jëflante seen morom dañu am problème parce que lu nooy lañ doon wër ba dem daj ci lu dëgër. voilà nañ dem bërëjë seen i morom nañ bàyyi seen i fi tappale ñu nekk nit dem bërëjë seen i morom bàyyi pas yooyu noonu. mais tamit fëgg nañu waxante tuuti ci làmb situation bi nga xamante ne moom la tournure bi nga xamante ne moom la làmb jël jamono ji est-ce que tamit jotul nga jël yenn combat yi juste pour mën a bokk ci course bi parce que boo xool dañ lay commencé bàyyi ginnaaw. waaw il fallait nga jël yenn làmb yi pour mën a bokk si course yi mais man làmb jàmbaar moo ma gënal man ma bëree làmb pa sa diggante yaag Jokal. non Jokal maa moom mënuñu bëre non mënuñu bëre quoi. sa nit la. sama nit la sama grand la quoi. mu nga yóbbu ko ay booy di ko noggatu. booy yooyu waroo jàkkaarloog ñoom jëflanteeg ñoom. booy bu si ñëw ma duma la daan la. mais Bib Diop 95 bokkul. non booy yoo bokkul kooku du ma xalaatuma bëre moom sax. ku dem ba nii la wax Naaru Sokaas. voilà da ngay toog xaar lu bëri. nañ dem uti ji niveau booy nañ dem jàngi ji bëre. nañ dem jàngi bëre quoi. am na benn amateur sa amateur la keroog bi may def émission rajo mu ngi dugg ne mbër yu mag yi wala mbër yi nga xamante ne dem nañ bay toll ci fin carrière dañuy maye sens waaye duñ ci boole waa Ngor duñ ci boole waa Wokam duñ ci boole waa Yoff. waaw loolu dëgg la man soupçonné naa loolu quoi mais maanaam mbërëm lébu nag moo naqaree jëflanteel parce que kaa si wax mbërëm lébu da yaakaar ne ay dóor la ay yooyu noonu. waaw ñun làmb naxante rek la ñuy def te amaana lii gars yi daan def ay jamono ñu naan ambiance ak yooyu noonu léegi ambiance fi la fekk baax waaw ñu dañuy def lépp dañuy def cosaan ba pare ñëw si ambiance waaw ñu ngi lépp daal complet nañ partout jàmbaar gu ñu si jëlul ñu bëri na daa fekk da ngaa ragal rek wala da ngaa bëggul lu metti quoi man loolu laa jàppee affaire bi quoi. su ma jugoon di dox sa diggante ak Zos pare nga. damay bëre mais Zos rus naa ko dóor mais damay bëre moom. boo jëloon Zos doo ko dóor. non du ma ko dóor doo ko daan. ank maa yor lu garaaw bëreegu ma si làmba ji ndëkk. loolu dafa leer maa ci xam dara. waaw bëreegu ma de mais maa yor lu yéeme barki maam Seera Faal mais booy balballu booy bandi lu si làmba ji bëri na si ay champion yoo xam ne amuñu combat dañu toog di xaar benn pas pour ñu dem lijjanti ko xam nga nañ bàyyi yooyu ñëw bëree ñun. ku ci mel ni ka. ñoom ñëpp non doo fi booy baa fi tudd turam mu ne la kii mooy loolu. Buuba bu ñëwee ñu neexal ko ba mu neex. dégg naa moom mooy yaakaaru xaw ma fan seen dëkk yu ñaaw yooyu booy ba si mais booy yooyu xam nga ne benn booy du toog du wax samay wax xam nga man yan booy ñooy toog di wax samay wax booy yi xam ne tey jii maanaam lu ñu wax xam nañ ne àdduna du neex ba promoteur tëggu ko
waaw ñooy ayalu rek di bëgg a tudd sama tur xam nga pour am benn xam nga voilà benn buzz bi affaire yooyu noonu voilà noonu la demee mais booy balballu taxaw dëgg ku si bëgg a ndam doone damay dem làmb ji làmb fëgala bu ngor non non. barki démb dafa am benn mbër bu daan ñenn ñu bari génn ci réseaux sociaux yi taf sa photo taf seen photo Siteu bu ànd. waaw man jot naa si ay proposition ay nit woo nañ ma ne ma sa combat Siteu bu anti am ay kilifa yu ma dégganteel ñu ne ma Siteu bu anti doo bëree moom pour quelle raison doo bëree moom parce que Siteu bu anti mu ngi bëree door a bëree grand combat mosul bëree sax spécial mu ngi door a bëree grand combat yow yaa ngi si 3 grand combat xaw ma 3 spécial kon ñooñu doo bëree ñoom quoi te niveau yi bokkul xam nga voilà mais jàmbaar la moom gaynde la mu ngi def ay performance ñu ngi koy xool bu baax macha allah. parce que bi mu bëreewee ba daan rek ñëpp dañ ne combat bi du dara lu dul Siteu bu anti fëgala bu ngor ku ko tëgg loolu mooy. jàmbaar mais sa staff ñoo ci àndu. voilà. sa staff moo ci àndu. noonu la demee. sa diggante yaag buuba su ñëwee pare nga. muy buuba muy anaconda yëpp. anaconda. barki maam Seera Fall. fëgala nag yow li gars yi di ruumandaat ci suuf yow doo ko wax ci suuf da nga koy yuuxu ci kaw. déwénum la muy buuba muy anaconda ñoom xam nañu baax li may wax sama konda anaconda gars yi ñu ngi ko doon dox bu baax a baax. am na beneen combat tamit ñu doon waxtaanee. sa diggante yaag Bécaye gone ak Parcelles bi. non Bécaye moom amul bës gars yi ñoo ne ma kii amul bës Bécaye mi ba bëree moom sax amul bës ki baax a daane amul bës xam nga ma làmb am na ñoo xam ne ñu ngi am ay ndam macha allah mais amuñu bës quoi comprendre nga affaire bi. borom 13 victoires yi. waaw xam nga nit am na fi ay 19 victoires mais amul bës mais man làmb ji may dugg day doon làmb joo xam ne tey jii naan li làmb saytaane la xam nga làmb saytaane maanaam benn boy ne benn su koñam nii rek wala goxam nii di ayalu di bandi lu xam nga ñu ne waa lañ dem ngor dem seeti xam nga xeeru géej bi fëgg la mu ñëw xam nga ñu boole leen si biir ab géew genre làmb yooyu dama neex quoi. genre làmb yooyu de la voilà. ba tax na barki démb Boy Dakar dafa bëre ak ñi nga xamante ne mooy Valdo jëlee ci défaite ñenn ñi ne bu la mayee sens bëgg nañ. fi mu toll nii may sens dafa amul de. ñoom yéen ne bu ñu mayee sens bëgg nañ say supporters ñoo dugg ci sama émission wax ko. waaw kon xëy na ñooñu amaana dañ bëgg rek ma jël ko rek am lu ma ko defaral parce que dafa am lu ma waxoon sama combat jeex jàmm mais Boy Dakar moom Valdo combat bi passé ma moom ma waroon bëre. Kéba Kanté dawal na otoom ba sama buntu kër mu yeb ma si oto bi ñu toog waxtaan am lu ñu waxtaanee am ay nit yu ñu woo waaw mais mooy kon li ma la wax léegi yàggul nii nga ñëw confirmer waat ko am na mbër yoo xam ne dañoo bëre mais ndax am lañ manqué waaw te liñ manqué dañoo dem fekk kaa xam ne tax na si moom wala am na si moom ñu ñëw riisu la pour tax si loolu. voilà man du ma taxal kenn booy ba si bëgg a doon jàmbaar dama nga liggéey rampe ji waaw. booy bu ci bëgg da ngay rampe ngir bëre ak yow. parce que cosaan ji ci yow la fekk bu baax. alab lébu bi. ambiance bi daf may jaaxal. barki maam Sall gi ngay àndal. waaw parce que ñun noonu lañ mën a mel quoi juste que ne maanaam ñun bu ñuy génne yu am solo la ñuy génne. yow bu ma juumul fekk na la fi. muy paa muy maire muy imaam yi góor jigéen mag ndaw yow gis nga ni muy demee sax man de loolu moo tax du ma dem stade bay jéem a sorxo samay combat boo xoolee samay 3 premiers combats damay ñëw rek vite fait mu gaaw mais après bi ma comprendre affaire bi que ne parce que da ngay dox si dëkk bi sax benn maire woo la na la doom del teey parce que booy bëre ñun problème bi la ñuy am léegi yooyu bu commencé bëri sa bopp da ngay tàmbali di calculer quoi waaw parce que ñun ngor yàlla may nañu loo xam ne tey ak ragal mënu la nekk su ñun parce que ñun ay doomi gaynde rek lañ mu la góor mu la jigéen ay doomi gaynde rek aa fi ne mais loolu doon doomu gaynde du tee looy attaqué ji da nga ko war a xam waaw moo waral ñuy def dal ak tempo mais di wax ne promoteurs yi nañ geesuwaat ngor bu baax parce que fi ay champion ñoo fi ne ay xeeru ngor 2 mu ngi fi dafa war a yéeg si kaw birigal 20 combats birigal mu ngi fi moom la ñuy wax le prince KO borom ñaari tefes yi moom ko mu dóor mbër ma mu dóor doo taxaw moo tax gisoo ay combat am day métti pour ma am combat ay Ibou Diop 2 mu ngi fi xam nga fils de Ibou mu ngi fi ay Lirou Diane ngi fi bëri na ay boy yu fi ne yoo xam ne tey ay champion la ay ndaanaan lañ ay boy virage xam nga
gars yi ñoo war a geesu gars yi te xam ne Ngor si làmb la bokk Ngor du ñaari mbër du ñetti mbër du ñeenti mbër am na ay mbër yoo xam ne ñu ngi si ginnaaw waaw nañ geesu gars yi ñu ñëw booy bëree parce que ñun buñ fi jugee tamit yànn yéex si làmb waaw bëgg nañ di gis suñuy rakk wala suñuy jarbaat yoo xam ne xam nga voilà ñoo tàggatandoo mais buñ naree nekk rek ñun ñaar ñett wala ñeent rek nekk si toujours ñuy dema ñëw rek après ñooñu noonu duñu am sens waaw noonu la demee. surtout Sumbaar la mënul tiit mënul ragal ndax dem ko du géej du tiit du ragal appel yi nga jot yëpp pour say combat ban appel moo la ci gën a neex. waaw yi ma jot yëpp moom wax dëgg ne yàlla moom bëri na yu ma satisfait quoi waaw mais xam nga da-di nit day wax ak yow ba pare nga xëy ginnaaw ñu ne adversaire bi jël na keneen xam nga parce que man bu ñu ma woowee dèjà man dañ ma naan yow rek yow la ñu laaj sa avis. yow la ñuy déglu waaw kee pare na yow la ñuy déglu wala kële du problème neex na gérer yow la ñuy déglu su ma leen joxee avis après da ngay am retour mooy que ne non kële jël na keneen mais lamba ji kenn rayul kenn waaw dañuy ñëw rek dóorante jàppante après daanante mu jeex waaw mais man pour le moment maanaam gox bi li ñu ma wax mooy waroo bëriwaat ak ñi sa ginnaaw bëril ak ñi sa kanam quoi parce que dafa jot quoi. mais morom yi bu ñu nanguwul a jël ban grand nga gis ni war nga mën a bëreeg moom. waaw xam nga man tey jii man maanaam. à part Zos mi nga xamante ne nee nga pare nga pour bëreeg moom carrément Zos. non man dama tëlee dama tëlee di wax naan jox leen ma diw wala jox leen ma diw du question damay aaylu wala damay xam nga damay neexlu mais man maa tëlee loolu quoi kon jox leen ma diw ma bëree moom. voilà loolu day am. loolu mooy problème bi quoi mais ñi ngay dégg si làmb yi ñëpp grand yi xam ne grand yu tàng yi laa lay wax de. grand yu saf yi. ay sox ay Jackson grand yu tàng yooyu noonu wóor na Serigne Sefal kuñ ma si làngal damay raakaax yow bagaar bu metti da ngay jëflante. billaahi wallaahi wataalaahi ñi ngay gis noonu grand yooyu. làmb ji xam nañ ni doo dellu ginnaaw gaynde nga parce que léegi xalaat man loolu man ma kaa xalaat loolu ma ko defee bu ma yeggee kër ga ki may njëkk a fekk si buntu kër gi ma may rendi parce que ñun yore ñu loolu. jene man sama baay jàmbaar la de. loolu dafa leer. baayam di jàmbaar. explique. yow ay rakam di jàmbaar ay magam di jàmbaar man sama kër ndey sama kër baay ñëpp ay jàmbaar lañ. barki alxuraani kay. ku sa baay di jàmbaar sa yaay di jàmbaar doo daw xare fëgg la dawul xare. non mosul daw xare man mbërëm lébu la ma quoi fukki pencee ak ñaar yëpp la lancé message ba mbaaw waaw di leen wax ne man seen doom dinaa fa ñëw. mbaaw man fa la ma dëkk man sa tëb magu ñam la ma. sa tëb magu ñam la ma waaw bu lekkul lii lekkale la magu ñam yow xam nga affaire bi mais yow foo déggee affaire bi yow. waaw mais ni la mënoon demee waay bàyyi ma waay. mais moo tax mënuñoo doon ay ragal quoi. ay jàmbaar rek lañ mën a doon si lépp nag maanaam xeet boo ñu fekkee rek jàmbaar lañ si mën a doon wóor na alxuraani karim waaw ak xeet boo ñu mën a fekk domaine boo ñu mën a fekk rek ay jàmbaar lañ si doon parce que lébu il est le meilleur. mais nag jàmbaar yi war ngeen bëre seen biir Aliou Fat Aliou Afia Ibou Afia yéen fëgal la Bouba Thiatou Daouda Fall Papa Ndoye génération boobu noonu da ngeen war a bëre mu neex. yow lu tax nga xam affaire bi yow. da ngeen war a bëre. mais gars yaa ngi noonu ñu nga lim noonu. da ngeen war a bëre seen biir affaire yi neex. déggoo leen la ñi nga lim noonu mooy gars yi. non da ngeen war a bëre ak Kaw Gourdin ci lay bokk. ay Kaw Gourdin. non barki maam Seydou ay lamb yu neex a ngi noonu. mais est-ce que xam nga ne li nga tudd nii rek bu doonoon kalaaf affaire bu yéeme la. non dafa doy waar. li nga tudd nii rek su doonoon kalaaf affaire bu yéeme la. billaa wallaay. parce que maanaam yow li nga fi tudd nii yëpp loo si monté ay lamb loo ko waa. nga yokk ci Petit Niang. xoolal ma loolu. Niang Ballo sax jël na combat génn na ci. génn na si. mais seen loo boobu noonu loo boobu mais li tax mënoo leen bëre seen biir man affaire bi daf may metti. mais yàlla bëri na sutura amaana dinañ dem ba si kanam gars yi dinañ ñeme. ah non mais ku ragal ren dëwoon doo ñeme. nit mën na léegi làmb ji xam nga la moo si garaaw gars yi xaalis ak leen di joxe dañu ne waay bi mosuma ko laal xaaral ma jël. mais kuñ si sax kañ si saxal ak os. def si meeb ba nga lokka ba ma la xiiree. yow xam nga affaire bi mais ñoom xamuñu affaire bi voilà.
gañ si defal meeb def ko si os ba nga lokk ba ma la xiiree dinaa am problème. mais Feugue waxtu bi nag temps bi li ci des bareetul Feugue lan mooy dernier mot lan lay wax askanu làmb ak ay supporters am yi nga xamante ne ba léegi ñoo ngi xaar nee nañ saison bii di ñëw bëgguñu ñaari combat 3 wala 4 lañ soxla. non man moom incha allahu rabi bu ma bëree janvier wala février 2 mois laay toog bëriwaat toogaat 2 mois bëriwaat parce que damay liggéey làmb suma liggéey la te man dama bëgg a defal suma waajur yi loo xam ne tey jii maanaam balaa may dee xam nga mu leer na ma man ñoom ñu leer na leen sax lii Feugue la moo ñu ko defal daal yaa na yéex nag mais bëgg naa leen defal loo xam ne si li may liggéey mu leer na ma lii Feugue la moo leen ko defal mu doon suma satisfaction buñ koy xool di ma ñaanal. waaw ma nekk fi ma ñàkk fi mu nekk ñu koy xool di ma ñaanal mais bu dee comme nii la ñuy bëree rek dañuy bëri nii rek mais duñu am dara puisque tey jii dañ may fay xaalis ma dem par exemple jël 3 millions wala 4 millions dugal ko si ay billets xam nga loolu dafa metti quoi. jëlaat beneen weccit def si voyage voilà jëlaat beneen weccit xam nga def si voyage affaire yooyu noonu day metti quoi wër na alxuraani karim mais du ma wax ba bàyyi te waxuma maam lamp waaw di ko wax ne yow amal tawféex ak taysiir waaw sa dooley sëriñ boobu muy bàyyi ateex maanaam Maroc man jooyu ma fa dara waaw jooyu ma fa dara ferew ma fa dara maanaam lépp moom moo koy jëf si mbaaxam ak ngorom si njàmbaaram ak taalibeem ak liñ bokk muy Serigne Touba Seera Fall waaw ñu koy sant di ko gërëm bu baax waaw. lamb fayagum na la. lamb fayaguma. lamb teralaguma. yow yaa ngi dundal lamb. maa ngi koy dundal bu baax te xam naa ne maa ngi koy dundal man produit bu baax laa man xam naa ne man tagguma sama bopp quoi mais xam naa ne man produit bu baax laa parce que man lamb dama ko préparé li tax ma préparé lamb man bi may doon ndaw xam naa ne mbër laay doon. parce que dafa am yàgg Karbala dafa am benn groupe bu ñëw ci lamb ji am lu am solo lu ñu wax ma yéeg ci kaw di leen interroger ñu ne ma tuusu gonek Ngor gi moo ñu fi ba. mooy li ma loon la wax léegi parce que man bi mu ne dama teel a préparé lamb mooy que ne xamoon naa ne mbër laay doon samay mbapat fi dama ko toj ñu tund mi mais après dama pause loolu benn instant dem di simb boobu xam nga lu moo si lu laa si doon ndoxtu maanaam ay bàq dégg-dégg culture bi voilà instant bi am naa ko si lamb léegi dara mënu ma si jaaxal barki maam Seera Fall dara mënu ma si yéem waaw lu waay bàq dama koy indi waaw fu ma waay yóbbu damay ñëw waa juddu suur ñii sama gars yi bu ñuy géwal ñoom ñëpp ay lébu lañ doon ay góor doon ay jàmbaar waaw di dégg lu ne nag mais teewul ñuy jàpp bàyyi ñooñu aw ma seen fay. sama xel dem ci juddu suur dafa juddu ci lalu baayam alal jamaaseeg moom te li ngay way nii ñoom ñoo ko way ñoom lébu yi voilà mais taw fee daal di wax ne daal waaw promoteur yi nañ ñëw tëggal gars yi parce que instant bi Ngor dafa bokk si làmb bu ñu génnee Ngor si làmb amatul chance. non Ngor dañ cee bokk. ku ne xeeru Ngor ne Feugue bu Ngor ne Siteu bu Ngor ne Lirou Diane Birigal Boy Virage góor gi baase toujours pare mais boo génnee Ngor si làmb la mooy des si làmb. non làmb ngeen. ah waaw muy noonu si làmb lañ bokk loolu par force la kon gars yi nañ ñëw ñu xool sañu xamoon ñu def ay affaires yu neex waaw parce que dencal nañ leen ay affaires yu garaaw yu neex waaw xeetu cosaan xeetu ambiance waaw lépp a ngi fi daal. loolu la gars yi nag. looy tàggatu. di siyaaraat nag sama yaay gi ngeen ma fekk fii muy sama yaay yoo ma koy siyaar bu baax di ko wax ne moom maanaam aw ma fayam bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul waa di sant sama yaay Aña Sarr maa ngi koy sant di ko gërëm moom aussi bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul benn yoon sama làmb xaalis bu bëri la siy def waaw di ñaanal doomam ji xama lil si ñu koy wax Sini Wade rakku Juliane Obodo borom juddu suur di ko ñaanal fu mu ne gënal ko téeméeri junne yoon fu mu jugee waaw di ñaanal Ngor jàmm sax fi dàq di ñaanal ñëpp di ñaanal sama président Kéba Kanté yàlla sunu borom defal ko tawféex ak taysiir ndax moom aussi tamit xama waaw di lépp la ñuy wax daal di ñaanal sama gars yi sama boy koñ bi waa Real xama di ñaanal àdduna ñëpp bu ma limee damay juum amaana lim waruma waaye des fois am na yoo xam ne sax foog nga koy tudd xama daf siy baax mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sama néegu ndey sama néegu baay maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp samay xarit
samay doomu ndey ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw di wax ne nag Ngor am na événement bu ñuy waajal j'espère si 2 mois la xawma mooy suñu tournoi coupe du maire yi waaw di si wax ne nag ñu ngi siy wootee fair play te xam ne lépp ñu ni neen la ñoo bokk Ngor ñoo bokk ndey ñoo bokk baay boo laalee kii laal nga kii boo laalee kële laal nga kii xam nga ñu joué ko si jàmm mu neex waaw suñu borom def agent yi ñëw fi gis booy am talent yi jàppale leen ñu génn dem joué ji à l'extérieur xam ne sax suñu xel maanaam du mbëri rek mais suñu xel Ngor day gën di dal daal ndax manqué nañ loolu di wax ne aussi tamit maire bi tournoi yi waruñu xaw ma ndax ñu ngi koy def waaw mais waruñu ko di ko organiser nii rek te amul à suivre mooy que ne bu ñu organiser tournoi bi au moins war nañ mën a oo ay quelques agents ñu ñëw di superviser booy yi di xool booy yi pour am lu ñu si jël mën a yóbbu xam nga parce que loolu daf ñuy arranger quoi man daal message boobu xaw ma daal ñu ngi siy dox wala doxuñu si mais maa leen koy soññaat bu dee ñu ngi si ñu gën si jàpp bu baax a baax ndax ñun yite woon nañ loolu muy côté yëpp muy sport bi xam nga di lépp natation beex basket beex handball beex yëpp waaw ñu ngi ñaan loolu di wax ne yal na jàmm yàgg Sénégal di la ñaanal yow ak sa caméraman bi ndax yow gis nañ sa liggéey si làmb gis nañ sa liggéey même bu dul làmb sa jàmm ji nga am maanaam sa yéene nit bi nga yéene doomu aadama yal na la yàlla fay yéene ndax yéene mooy lépp ndax sëñ Cheikh Fall da doon wax naan yéene moo ëpp jëf waaw nit mën nga ko jëfal loo xam ne rëy na lool waaye yéene woo ko moo zéro ñoo yem waaye nit mën nga ko yéene rëy lool te jëfee woo ko tamit sunu borom da lay fay yéene di la ñaanal di ñaanal sa caméraman bi di ñaan suñu borom jox leen ay télé yu mag a mag a mag a mag waaw yu kawee suñu njortu daal di ñaanal jàmm yàgg fi di ñaanal suñu président bi lépp lu mu jublu si liggéey rek suñu borom defal ko ko waaw di wax alhamdulilahi rabil alamin jaajëf aca Bécaye alhamdulilahi rabil alamin la koy tëjee moom Feugeul la di leen wax ni rek mbir maa ngi noonu ganu làmb saa su ne rek ñu leen di toppal actualité làmb tey Feugeul la moo fi nekk ak Xeeru Ngor suba mën na doon keneen xaar leen ma maa ngi ñëw làmb ji tëj na mais làmb la ñuy topp ñun amuñu lu dul làmb di leen siyaar di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay acca bi Pro TV lay doon